gis nga mbirum natt day ñëw souvent ci alxuraan te ñu ci war a bàyyi xel ñun ñi nekk ci jamono tey. Ousmane Sonko billaahi na bàyyi projet Sénégal bi parce que Sénégal kenn mënu ko defar. tey la sénégalais gën a am sañ-sañ. tey la xale yi gën a am farlu. réew boo ko bëggee nekk ci daf lay jaral ñun de jaral nañu te lu ne ñàkk nañ ko ci te loolu la xale yi gis ko ànd ak ñun. détermination boobu nag ñoo ko bokk bu ngeen ci amee benn am nañ ci fukk. suñu bakkan bii la ñu jox Sénégal suñu bakkan bii la ñu jox Sénégal. bismillah lan mooy différence entre ki yàlla tabax ne ko doxal ma sama mission ak ki nga xam ni bànneexu bakkanam moo ko tax di wax wala jëf ma bëgg ñëw tey nag ci lu yàgg nekk ci sama biir xol waa Diaspora boo leen di seetaan vidéo bii xam leen ni su ma nee Diaspora du ñëpp a tax may wax en tout cas on vous aime en tout cas on vous remercie thank you grazie mille waaye nag permettez-moi s'il vous plaît ma wax leen kan mooy Ousmane Sonko ak surtout nag kan mooy sénégalais bi lambda. nit soo nekkee ci dara gëm ko te mu leer na lii mooy dëgg daf laa war a jaral sacrifice bu ne waroo ragal waroo tiit waroo yox-yoxi waroo calculer. soxna sii ma leen di bëgg a wan nag yàlla xam na ni xamuma ko vidéo bii ma leen di bëgg a wan su ma juumul mooy ñaareelu yoon bi ma koy gis waaye nag lii mooy li ma doon wax démb rek il faut que gars yi bàyyi di waxee xol nekk tugal bu la taxee gëm nit ñi nekk ci réew mi yaa leen gën wallaay nax nga sa bopp ak koo mënti doon nag soxna sii nag mbirum lëx-lëx tax na mu masaale sénégalais yëpp toute une jeunesse xas ba mu ràpp nee na Ousmane Sonko abandonné projet bi ndax jeunesse bi mérité wu kaay leen ma wax leen lu tuuti rek bañ a bari man Diadine je mets au défi même le président Ousmane Sonko lui-même na jug ne dafay abandonner mission bii saa borom dénk ko lenn moo war a mën a tax mu bàyyi te dara du ko ci fekk ci digganteem ak saa borom mooy le doute maanaam sikki sàkka dem ba xam ni gëmatul ni projet bii moo war a defar Sénégal su boobaa RAS dina am lay ci kanamu subhaanahu wa taala waaye comme nii soxna sii waxee ndax benn lëx-lëx Sonko war a bàyyi lu kenn amul yow nga bëgg koo may lëx-lëx vraiment man des fois je me dis que glace bi tugal dafay congeler xel. mais gis nga Seydina Ousmane Sonko sama vidéo bii boo ko gisee lenn kese laa lay ñaan mooy nga abandonné sa projet bii nga nekk di def parce que gis nga sénégalais yii nga tax ngay sacrifier sa bopp sacrifier say doom sacrifier say jabar barki Serigne Touba jaruñu ko. soxna si bu dee gis rek moom président dina gis sa vidéo waaye nag genre bii ñoo ko mën a bàyyiloo nag te muy dëgg Ousmane Sonko àndul ak kuy tiit ak yox-yoxi ak teel a abandonné bu jeunesse bi yëpp àndoon bon tamit Ousmane Sonko ci boppam moo amul droit fa ësal naan day teg projet bii ci suuf kan ngeen teg waa ji yow jabar ak doom nga wax waaye ñun Sénégal Sonko ay yaxam lañ ko laaj dañ ko yónni ñun yàlla yàkkamti ko benn doomu aadama tàngat sa xol nga ne ko mu sacrifier askan lëmb bañ a sacrifier njabootam soxna si Ousmane Sonko liñ koy yen bu ci amee ndam ñëpp a ciy jariñ et puis sax bu abandonné ak qui ça profite soxna si yow lan ngay woote ak kan ngay wooteel en réalité wax dëgg yàlla tiktokeur bu ñu fay 300 000 mu assumé wayal ministre bu ko neex moo ma gënal patriote entre guillemets nag pour le moment buy jug di woote projet bii tegu ci suuf bi yàlla di dimbali àddina wërngal këpp di fi wàccee islam ndax bu amoon ñu taxaw ne Mohamed sa mission bii teg ko ci suuf ndax naar dafa bëgg lu bon ay xërëm lay jaamu bu ko defoon ndax islam dina toll fii tey am na ci ay bàkkaar yoo xam ne ki xam bu ko defee ci moom lay gën a garaaw ki xamul Ousmane Sonko missionnaire la yàlla moo ko wàccee ngir xettali bu tuutee ba tuuti Afrika maanaam bu njabootam ci boppam jugoon ne ko du ci dal. Matthieu 5:30 et si ta main droite est pour toi une occasion de chute, coupe-la et jette-la loin de toi, car il est avantageux pour toi qu'un seul de tes membres périsse et que ton corps entier n'aille pas dans la géhenne. maanaam bu dee sa loxo ndeyjoor dafa nar a doon li lay daaneel dagg ko sànni ca xaj ndax ngëneel dëgg ci yow mooy benn ci say cër sànku sa jëmm ji yépp bañ a dugg ca jahannama. Seydina Ousmane Sonko ñii jaruñu dara ñii jaruñu yàq sax sa énergie nag da ngay xeex ak kenn bàyyi leen ak Macky Sall lañ mérité. président Ousmane Sonko lii soxna si wax benn nit moo ko tax a wax mais président Ousmane Sonko vous savez très bien bu doon benn sénégalais képp moo jub sur 17 millions yow lu la war la nga dox ba say tànk jeex ngir réew mi tegwaat ci yoon. monsieur le président vous le savez très bien te gëm naa ni en public ngay gis genre vidéo yi ay ree la lay def mais au fond vous souffrez de voir ce genre de message passer li nguur nam képp la fi soxna si wax te à première vue mën nañ ne patriote la
dans le sens bëgg sa réew waaye bëgg sa réew bañ sa askan ndax loolu mooy patriotisme bëgg ginaar bañ ay cuujam doy na waar mais nag on comprend dafa am loo xam ni colonisation moo ko def ci ñun nit ku ñuul doo gëm sa bopp doo gëm say mbokk te boo demee tugal da ngay foog ni yaa gën ña des ca réew ma complexe la rek. jëflante diggante luy dëgg ak lu dul dëgg ilaa yow mi din day am waaye kenn ku gëm ni yaa ngi ci dëgg ci la tax a jóg la tax a yëngu na la jaral ni mu ko jaree woon Ibrahim ni mu ko jarale woon Ismaïl ba tax ñu am bés bu màgg bii tey mu waroon doon njàqare ci ñëpp waaye mu doon fête bu rëy ni mu ko jarale woon Ibrahima ba tax mu amoon yaqin ci boromam ba jël li gën a cher ci moom li gën a jege bakkanam bu dul sax bakkanam ci boppam pare pour sacrifier ko noonu la góor yàlla di doxee président Ousmane Sonko ñi la xam néew nañu waxal ñii ki nga doon wax leen fi nga jóge ak fi nga jëm yàgg nga ko wax sax nag waaye nanguwuñu laa dégg loolu moo ma jaaxal diversion rek nga gis lu ni mel nit taal caméra am rek toog di wax lu ko neex yàgg ngaa artu monsieur le président nee nga ñu waruñoo yor ji koy xob ci ngelaw fa ñu ko yóbbu képp lay dem. Ousmane Sonko xaw ma lan moo ko jaral sax muy xeex ndax Sénégal bi nga xamante ne yàqu na démb ba tey soogay di ñëw réew bii la bëgg a defar réew boo xamante ne xale yi ñooy jël xaalis teg ko jaral na leen sax ñu sacrifier ci seen yaay ndax xaalis ñun ñii. balaa may dee lan ngeen ñuy fayee ñun ñu nekk ci diaspora bi lan ngeen ñuy fayee. lan nañ leen di fayee yéen waa diaspora man je dis lan moo war a tax ñu fay leen ba noppi ndax payoor ngeen doon wut ci def seen devoir taxawal seen réew xeexal sa réew sa jaamu yàlla la yow te lu war jaam bu nekk la daa mel ni nga toog tugal julli après nga ñëw naan sénégalais loo leen may fay ci samay ràkka jaamu yàlla bii ku nekk nag ak na mu koy defee nekkul ni julli nga xam ni dafa am ay waxtu jaamu yàlla bii di xeexal sa réew dox ci yoon fekk xeer bu tegee nit mën cee faqasalu nga jële ko ci yoon bi sax ci la bu kenn xeeb jëf ju baax waaye bu kenn xeeb doomu aadama xeexal sa réew daal jaamu yàlla la boo xam ne ku ci nekk ak ni mu koy defee am na koo xam ne yëkkati kaasu ndox may ko mbindeef la ci mën na ko def bu mu ko xeeb ñun ñoo ngi fii biir Sénégal di mëq ci suuf si yéen nag fi ngeen toog ngeen mën a toog jàllale seen message waaye ndax jar na ngeen di abandonné loo projet bu ni toll ndax fayuñu leen vraiment je me demande des fois soxna si kan moo la war a fay waxee xol dafa war a jeex tàkk ci réew mi faaw ñuy demee xel Ousmane Sonko bu nekkoon ku mbindeef mën a yàqal yoonam ñi koy woote woo ñoo ko nar a yàqal balaa kenn di ko def. naan ñu la moo tax ñun ñëwuñu jiite xeex bi ngeen yaakaar ne ñun bu ñu ñëwoon Sénégal yéen information yi ngeen xam tey di ngeen ko xam. soxna si on parle de World Wide Web c'est une toile yéen doo leen ay satellite ay nit ngeen information di jóge fu nekk ñun ñu yor suñu xel di segg li war a dañ dëgg Sénégal mooy nit bi ngay jógee Sénégal fi réew mi tolloon ci xel nga foog ni fa la toll ba tey loolu erreur gënu koo rëy maanaam Sénégalu 2022 rek ak 2023 xaajul sax bay bokk massa Sénégalu début des années 2000 ak tey am na ci waa diaspora ñoo xam ni damaa yaakaar ni gaal gi da leen fay bàyyi pour ñoom ba tey ñun amuñu capacité xalaat àddina dafa soppeeku yaay booy ku xeeb sa askan nag kenn mënu laa jox cër bi nga moom. man ak samay morom lii ngeen ñuy fayee ñuy yàq suñu temps bàyyi suñuy liggéey bàyyi suñuy itte bàyyi lépp toog di wax ak yéen di leen jox information di bëgg tijji seeni ay xel ñun suñuy xel tijjeeku na ba pare ñun nekkul olof kese la ñuy làkk ñun langue yëpp lañ dégg fu ñu dem dañuy liggéey. ah d'accord ñun suñuy xel tijjeekoogul xam nga lii laay wax ne vous sentez pas supérieur don't feel yourself almighty nga ni langue yëpp ngeen dégg so you speak English of course parlez-vous français parla italiano nihujo joignement vraiment soxna si man daal seet naa ba seet mais it's a little bit quoi yow moom wax ak yow dina yomb mais parlez-vous le martien we are not the same I am an alien. yéen liggéeyoo leen ñaan kese mooy seen àdduna ñaan kese ngeen di def sonal waa diaspora may ma lii may ma lee ñun li ñu am moom lañ bëgg yéen ngeen am ko moo tax ñu bëgg ngeen tijji seeni ay xel. donc jeunesse de mon pays gis ngeen ni ñu suñu mbokk yi jàppe ay ñaankat mu des si ñu nag ñu am jom fulla ak fayda dalee leer sax que ni lii muy wax nii ñi ko jege moo ko tax a wax ndax defe naa du benn jaddin moo koy woo naan ko may ma lii wala may ma lee déjà
xamuma ko sax nag wax dëgg yàlla donc ki ko xam moo ko mën a ñaan ñun ñëpp nag am nañ ay mbokk tugal bu ma amee sañ-sañ woo sama mag ne ko may ma lii wala defal ma lii bu koy def te yàlla tax ngëneel li ci moom la jëm bu leneen taxee nag man ma war a am jom fulla ak fayda bañ a xaar mu may xas dafa jot ñun ndaw réew mi nga xam ne ñoo ngi fii bu ñu amul lekk ak naan sax nañu nangoo dee ak dignité waratu ñoo nangu kenn du ñu yàpp am na koo xam ne dina la wax lu metti ngir yeela tegaat la ci yoon waaye kooku lu ci ëpp xel lay waxee paa xol man nag yàgg naa bañ ku jël benn soble bu nëpp tëmbal ko ci saaku ba noppi sànni saaku bi yëpp ne lépp a nëpp yàlla nag bu mu la fekk nga nekk tugal di xas askanu lëmb lan la sénégalais yi dul dégg ci liveur yi nga xam ne ñoo ngi toog ñoom ca tugal bien au chaud yow sa askan yokkoo ko doole waaye dëkkee di ko xasaki saaga ñun ñii nag sax ñoo ko def ñun ñii di leen déglu man moom du ma déglu mukk ku may saaga di nga ci gis kuy wax dëgg di wax lu am njariñ waaye nekk ci biir tubaab bi saa yu leen gisee lem dox tax mu foog ni moo gën ñi nekk Sénégal du dëgg du yoon nit saa yoo ko bëggee dimbali da nga koy jox cër bi mu moom lii ngeen di wax Ousmane Sonko moo amoon pour wax ko waaye moom moo ngi ci logique am rek te du ci jóg nag mooy yee le maximum de sénégalais te ci lii la nekk. mais non non lii ngeen ñuy fayee tey la moo tax yéen ñëwal leen ngeen jiite xeex bi toog leen barke Serigne Touba toog leen gis nga lii metti ci yéen lay metti mais du si ñun ñi lay metti. lii metti ci yéen lay méttee waaye du ci ñun. merci pour seen taxawaay en tout cas yéen ñii seen xel tijjeeku yéen ñii dégg chinois japonais coréen anglais espagnol et j'en passe mbaa boole ngeen ci langue africaine yi rek enfin nos dialectes je veux dire comme ñun moom suñuy làkk sax du ay làkk ay dialecte la dialecte ay les dialectes africains am na kenn ku ma xam de entre parenthèse bi laay walaay sama frère la sama lépp la macha allah dem Italie nee na rus na dugg ci train yi di làkk suñu dialecte yi quoi parce que nee na bëggul di làkk wolof bi ci biir train italien yi parce que dialecte la quoi waaw c'est pas une langue ñun de suñu làkku réew yii la ñuy bàkkoo tey Casa Folinkele Tole Pareta Sénégal Sonko bi naa la yéen ñii di naaw di dem dëkk ak dëkk ndax yéen ñu gën ba war a tànnal Sonko yoon bi muy jaar vraiment waa diaspora respecté naa leen bëgg naa leen lool nag je vous aime bien waaye respecté leen ñu révolu ce temps là nga xam ni ku dem France ba ñëw sax ñu jàppee la yonent ñun ñoo dem ba gis ni tubaab bi ëppalewuñu dara nit la comme ñun ku nekk nag ak say réalité naam waaye man du ma nangu benn tubaab ëppale ma dara dafa judd jooy ma judd jooy ba si ngi ñëw ñu jël yóbbu suuli jël ma yóbbu suuli doomu aadama la doomu aadama laa dafa weex képp ma ñuul ni keneen jaune kee rouge nii la yàlla bindee ay jaamam fi ñu bëgg nag ñun suñu réew àgg weesu na réew yooyu ngeen nekk suñu ambition mooy tabax lu raw USA Canada wala Japon na jël le temps qu'il faudra bu dee Sénégal boobu suñuy sëtaati sët ñoo koy fekkee tamit ñun dinañ ci waslu àq bu dee saxal garab bu mën a dund 400 ans sax ba fekkee jamono jooju baax na l'essentiel c'est de participer ci li mën a jëmale réew mi kanam te doo ci sax xaar jërëjëf Ousmane Sonko wax na ko démb salaire u président sax soxlawu ko JFK dafa waxoon ni ask not what your country can do for you ask what you can do for your country bul laaj lan la sa réew mën a def ci yow waaye laajal yow lan nga mën a defal sa réew à bon entendeur salaam